وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى صدق الله العظيم. jërëjëfati sëriñ Ibrahim ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci alquran ji nga yëkkati waaye tamit yëkkati ko ci kanamu sëriñ bi loolu kat am nuyu la boo xam ti waa daara ji ñoo la ko ziyaare muy mbégte waaye tamit di cofeel gu dox suñu diggante ñun ak waa daara ji muy waa daara ji ak sëriñ bi di loo xamante ni dañoo jàpp ni amuñu lu gën a kawe kaddu yu mel nii moo tax ket ñu def ko rek muy ab nuyoo waaye di la ziyaara te subhaanahu wa taala mu defal la féex guddal fan wi lool te mu ànd ak wér ndax ket liggéey bi ngay liggéey am na solo lool te wax dëgg yàlla mën nañ ni ab rootukaay la bu mat sëkk ndax ket génnul ci li sëriñ bi waxoon ni walastu raadi xayral ilmi wa diini ñu xam bu baax a baax ak yitte ji nga ci am ak taxawaay bu rëy bi nga xamante ni am nga ko ci ba tax na fii ci kër Mbay Fall kat ci njiitul turin sëriñ Xaadimul Xaddim mi daal di amal fii daara joo xamante ni dañ fa nekk di góorgóorlu waaye tamit di nabbi ci alquran ak fexe nu mu ñoŋe te jàpp nañ ni liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey amul lu gën a kawe wala amuñu lu gën a kawe ci liggéeyal sëriñ bi loolu lii di alquran ba tax na lii daal mooy li nga xamante ni ci njiitul jëwriñ sëñ Yaale Saw ak mbooleem ñu topp ci ginnaawam ci la ñuy xëy te tamit ci la ñuy gontu waaye tamit di ci sàkku ñaan bu baax di sàkku ñaan bu baax a baax ci liggéey bi rawatina ci daara ji ndax kat fi mu toll nii daara ji mën naa ni jëlatuñu ay nit ngir ñàkk fañ leen def waaw kaddu yi dama signalé kaddu yi dama ko tibbee sama xol ndax xam naa ni tolluwaay bi yow xam nga ñeneen ñi xam nañ di ñaan sëriñ bi mu ñaanal ñu ci bu baax ñu am makkan mu yaatu lool ba tax ñu raaj kay mën a amee nañ ko bëggee ndax daara ji fi mu toll nii xat na lool ñu ngi sàkku ñaan nag di sëriñ bi mu ñaanal ñu buntu bu ñu tëj wala buntu bu ñu dëgmal ci lu demee noonu borom bi subhanahu wa taala defal ñu ci tawféex ak ubbi yaatu loolu daal ñu ngi koy dagaan bu baax a baax a baax te di ko siyaara te di ko ndokkeel bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw xanaa doole sant yàlla rek jullit bu sukk ndax Sëriñ Abdou Tuubaa dafa wax ni ki lay defal li nga bëgg te mënuloo ko sa bopp sa xel bu mu jóg ci moom kooku nag du kenn ku dul yàlla lii lépp yàlla lii lépp yàlla bu kenn xool la yëngu na nga xool la ko yëngal te adduna lépp lebal yàlla moo gën a wér kii nga xam ne nii mooy ki koot yi
Fall Baye Fall yi ñu doon yóbbu ndogu boo yoo xay lim ba man ne mënu koo lim dara nekku ci lu dul yàpp kese ak nen yi ñu baxal sama xel daal di nekk ci maami ku tedd kii toog Sëriñ Tàkko Mbàkke maamam di Sëriñ Tuubaa koor ga mu kooroon ca Gabon ndogu jot amul lu mu ndogoo mu rocc ci xobi garab yéey ko di muucu ndox ma di ko ndogo nga xam ne leble barki Rasulullaay ku ko man del lebal yàlla yàlla rek am pay kon nag Sëriñ Tàkko Mbàkke noo ngi lay siyaare na ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak xéewal te di la xamal ne la dëkk baa ngi nii rajo laa yor te rajo bi sori na te kenn ku yàlla bind ci loo ma waxut nekkul ci man waaye maa ngi lay xamal ne la woote ñëpp ñëw de yàllaa ko yeyoo waaye mën nga woote ñi ëpp ñëw waaye Sëriñ Tàkko noonu nga xamal ne dëkk bii di góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñi ëpp ñëpp topp leen ci ginnaaw aat xaw ale den mën la fas yéene ànd ak yow ci ànd bi yàgg ca barkeel góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw yi seen xol Sëriñ Tàkko Mbàkke moo ci nekk kon nag Mbàkke yal na nga yàgg ak ñun lool te nu ànd ak wér ak teraanga ak sutura ay saw nag dana wax ci waxaat ci moom yal na nu yàgg wax ci moom ale mënuñu koo fay ko ale bi nga xam ne bii sam ale la di sunum ale nu bokk ko nun sunu wàll mënuñu ci dara waaye yow man nga sa boor may sunu boor mu nga doon lay ñaanalal ale ñaanal ci dëkk bi waaye réew mii nu dëgmal réew mii nu nekk ak coow lii nu dëgmal wax dëgg yàlla nun day ñi nga xam ne xamuñu dara loolu yitteel lan waaye noo ngi lay sàkku nga defal ci ñaan ci sa barkeb waajur sa barkeb maam Sëriñ Tuubaa yàlla seet ko buy te nu yàgg fi ci ànd ak wér te jàmm rek xew loolu daal lan doon ko wax mbooloo mi di soññi mbooloo mi di nga xamal leen Sëriñ Tàkko mi ngi nii toog ci bâche bi waaye nag yitte yi jamono dog ba yàlla dogal na wax dëgg yàlla dama doon loo xam ne nii mënu fee bañ a teew waaye wax dëgg yàlla xam na ba àgg ci loolu xam naa ko am na ci loo xam ne dama ko foog waaye am na ci loo xam ne moo ko waxal boppam ma dégg ko kon nag Sëriñ Tàkko Mbàkke mi ngi ci bâche bi waaye nag bu soobee yàlla ak yent bi diir bu gàtt moom ñu ko doxee yeneen yitte waaye lépp jàmm la ak yow sutura jërëjëf Mbàkke yàlla nga bëgg fan yàlla nga wér. auzu billah bismillah yi dool yàlla jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lam daa ci gàllama Sëriñ Tàkko Mbàkke moom Cheikh Mamadou Mourtada ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di tuubaat bu baax a baax ba lay seet di jëkkalu ndax Mbàkke lott nañ bu baax Mbàkke nga teew ci jataay bi ñuy daanaka yëkkat suñu kàddu waaye Mbàkke ñu ngi la ciy tuubal bu baax a baax a baax waaye da di Mbàkke boonu boole mbooloo jël daanaka jëwriñ Sëriñ Aliou Sow Xaadimul Xaadim teg ko suñu kanam ngir daanaka mu ñuy wane leen ni liggéeyale sëriñ bi kon mën naa ne bu jaadoo ñu jël kàddu jox ñu kon war nañ cee mën a jéem suñu képp lay kàttan Mbàkke ñu lay séeréel ni tant yu de Mbàkke bés boo fi sax jaarutoon Mbàkke ñun waa daayira soppay Sëriñ Mourtada bëgg nañ bàgg ci lool ndax Mbàkke ñun xam nañ dëgg-dëgg Mbàkke fi nga nu teg ndax Mbàkke ñun gis nañ Mbàkke ni nga ñu bëggee Mbàkke gis nañ Mbàkke ni nga ñuy dimbalee wala si gis nañ bu baax a baax fi nga ñuy sagoo ndax Mbàkke doon sëtub Sëriñ Tuubaa dong daa neex waaye doon ci sët yi Sëriñ Tuubaa doon ñaan Mbàkke maam sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax ba lay sa Mbàkke dañu lay nangul bu baax ndax li wolof yaay defal di wax ni lu ñëpp bokk lépp lu ci waayam lu ne war na laa mën a doy te Mbàkke duñ la téye di yokku kàddu gi dañuy wàcce foofu suñu kàddu di la xamal ne Mbàkke boo dem waa daayira su ko Sëriñ Mourtada ñi ngi nii delluwaat nañ di yeesal seen pas-pas Mbàkke di sàkku nga dolli leen ñaanal bu baax a baax waaye Mbàkke dolli la gën a ñaanal jëwriñ Sëriñ Aliou Sow Xaadimul Xaadim mi nga xam si ni moo dox suñu digg ak yow wallay sa ñaanalal ñu ko bu baax Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd bu wér ba lépp li mu naal mu daanaka defee ko nu kaw njortam ci barke Sëriñ Tuubaa xasida yi te ànd ko mbooleem mbokki taalibe yëpp rek ci barke Cheikh Mourtada Mbàkke YouTube bu baax a baax Mbàkke ci jéggal salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Idrissa Ndiaye ñu ngi nuyu mbooloo bu baax te leen siyaar bu baax di doon ngànt rek
ko defee dañu sàkku ci mboolem ñi fi teew ñëpp rek ñu àgg suuf dafay daa xaw te ku ne xam nañ sa yéene sëriñ bi ku ne xam nañ sa tolluwaay baax sa diggante ak sëriñ bi waaye nag ku ne xam ne ne jamono xam na lool wax naa ko ne ko bis bi Mbàkke boo ko bu ànd yëngu rek li ñuy bëgg mooy nga def ñaan rek waaye toll nga foo xam ne nii jamono xam na ci yow lool ndax ab cër mënut a passé nga am ku mel ndax kenn rek dox digganteem Sëriñ Tuubaa mu ci waaw kon dañ ku ne na ba àgg ci loolu ku ne xam ne xam na ba àgg ci loolu ndax ku ne maagal seen plan tax suba la te waxtu wi fa la ko waroon kon loolu ci xel baax kon dañuy jox Cheikh Mouhamed Mbacké mi nga xam ne yàlla dogal na mooy lépp sëñ bi nga xam ne bu sëñ bi demee incha allah moom la ñuy bàyyee mu yëkkati kàddu jolli ko mbooloo mi bu ko fi daaka ñëwi sëñ bi tam maam bàyyi ñëpp def fi te ñëpp maam xaar ba kër jàmm incha allah ñu àggale si liggéey bi waaye sëñ bi daa xaw a xat lool fi mu nii daa xaw a tax ji lool bu ko defee ñu nangu bu baax a baax ñun ñëpp rek àggu suuf ginnaaw ate bu baax a baax a baax ñu ànd daanaka Cheikh Mouhamed su ko defee mu jël kàddu su ko defee mu jël kàddu maanaam yu jógee Serigne Naka jëm ci mbooloo mi yëpp kon ñu xamee ko noonu baax waaye Mbàkke ñu ngi lay seeral baax sunu cant ak sunu ngërëm ci mbooleem daayira gox bi yëpp bëggu ñoo dugg ci lim ndax dañu bañ a fàtte waaye bu ñu tuddee fédération bu Touba Kër Mbaye Fall te jëwal Sëñ Pape jiite ko rek yaakaar naa ñëpp ngi ci biir kon ñu ngi leen santaan baax di leen gërëm bu baax a baax gis nañ jàpp gi ak jàppale gi booba léegi gis nañ taxaw bu baax ndax buñ toogee sëñ bi ñëwuñ fii sunu xel dal na ci yéen xam ne lépp dinañ ko matale kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di leen gërëm baax a baax ci jiital jëwal Sëñ Pape ak mbooleem mbokk fédération bi yëpp kon ñun ñëpp ñu ànd ak amaas yi déglu suñu Mourtala Mbacké mu jolli kàddu jóge sëriñ bi Allah. Salaamaaleykum mbooloo bi yéen ñëpp ku nekk fi nga nekk rek toogal waaw sëñ bi mooy jotale ay kàddu na ku nekk fi nga toog rek nga toog wax amin rek ñaan yëpp dina yegsi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد بن عبد الله الوكيل وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن اقتفى آثاره واهتدى بهديهم إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا فتح وهاب يا رزاق يا ملكي افتح وهب لي وارزقني بكلانا ريقي أدن عاجلا بالبشر مع مددي حتى أقيم لدين الله أركانا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته آله yaag say bokki dëkkandoo ak sunu bokki taalibe yi nga nekkal ak say am di jàmm ak mboolem waa kër Mbaye Fall maa ngi leen di nuyu ci tur ak kàddu sunu kilifa gi di Serigne Tako Cheikh Mouhamadou bin Mourtada xafidahu llahu wa raahu wa tawalla ñaan suñu borom mu bàyyi ko fi lu yàgg yàgg te dëgëral am taxawaayam nga yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne bu mag bi suñu borom loolu mu defee ko ni mu ko bëgg te waxtu yeesu gis ginnaaw li ñuy yëkkati ci kàddu yi rek mooy sax suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne dina leen di daaw daje woon nañ fii ci jamono yi
ñaanoon ko mu may nu fekkewaat ko daaw ci jamono yi daje woon nañ fi ñun ñi ñaanoon ko mu may nu tawfiix ba ñu fekkewaat ko defal nañu ko bari ci ñun fekkewaat nañ ko alhamdulillah ñaan su mu defalaat nu ay tawfiix yi ñu fekkewaat ko ay ati at te sëriñ bi di ko jiite ñuy topp ci ginnaawam di sant bu baax suñu aade sow ak mboolem soppee Cheikh Mouhamadul Mourtada yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéeyu Serigne Touba bi te jaare ko ci waaw Serigne bi moom waxtu wane mi ngi seede pas-pas ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne am ngeen ko ci wet boobaak léegi lu ñëw ci taxawaay yi day gën a baax di loolu nag li muy dëggal rek def yooyu yëpp sëriñ bu mag bi moo tax ndax sëriñ bu mag fa am si yut bu muy wabirat sëriñ bi dafa waxoon ne saa su ma bis boo xam ne ñëw na ci man day gàcceel sama démb bis bu ñëw ci man bu bees rek gàcceel sama démb bis bu ñëwaat suba yi gàcceel sama tey kon seen jëf ju rafet ju baax ju tedd ji day wane ne li ngeen di jëf lépp sëriñ bee tax kon ñu ngi leen di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu nangul leen ko te làqal leen ko fu yàq yëggul ba ngeen jëriñoo ko sëriñ bi nee na it mi ngi soññee bu baax it rek ndax ñoom li war ci seen diggante ñoom rek mooy digleeg tere nee na mi ngi gën a soññe bu baax ci ñu gën a fonk ndigali sunu borom yi subhanahu wa taala fu nu mën a nekk te yooyu yi nag yi ci jiitu rek mooy yi nga xam ne li nu ko digal buñ ci noppee it ñu gën a rafetal bu baax sunu dëkki nag ñi nga xam ne ñoo leen dëkkal waxoon nañ ko fi daaw te bañ cee ràññee kenn ku man di doon rek moo xam ñu bokk yoon wi wala ñu bokk diine ji wala ñu bokk réew mi mu ci man di bokk sëriñ bi nee na ñu ngi leen di digal bu baax yéen moom ngeen rafetal ko bu baax a baax a baax a baax ndax noonu la sëriñ bi digle woon sëriñ waxoon ne adduna moom koo mën dëkkal ñett rek lay doon kenn ki moom mooy ki nga xam ne moo la mag kooku boo ko defee ni seen waajur seen wu dëkkin neex ñi nga xam ne yaa leen mag nga defee ni sax njaboot kooku suñu dëkk dina neex keneen ka mooy ki nga xam ne yéen a tolloo kooku it nga def ko ni sa bopp sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññe bu baax a baax a baax tey soññe it bu baax a baax ci gën a fonk waajur yi bu baax te dimbali leen te déggal leen te ànd ak ñoom ndax loolu yi mooy liggéey bi gën a rëy te sëriñ bi nee na ñu gën cee bàyyi xel bu baax taxaw li koy wane mooy taxawaay bu li ko gën mooy te dépp ci ak seen i wéy kon taxawaay boobu yàlla na ko suñu borom gën a dëggal te gën leen defal tawfeex bu baax sëriñ bi it mi ngi sant bu baax ci taxawaayu école bi loolu yi moom ak cantam la bu baax a baax ndax xam ngeen ne mbirum jàng moom da koo ñor lool ndax jóge sax ci way juróom bu baax ba di Cheikh Mouhamadul Mourtada nga xam ne sëriñ bi liggéeyloo na ko lu bari ci wàllu daara yi kon nee na mi ngi leen di gën a soññ bu baax ci ñu gën a fonk daara yi gis ne it nag résultat yu am solo yi nga xam ne daara ji xaat macha allah mi ngi ko tàmbalee génne kon nag mi ngi leen ciy gën a soññ bu baax a baax a baax tey gën a ñaan ngeen yaatal ko bu baax a baax te leen di ñaanal suñu borom defal leen ci tawfeex sëriñ bi nga xam ne moo doon dox léegi di ñaan sëriñ bi mu ñaanal leen ci daara ji ba mu gën a yaatu sëriñ bi dégg na ko te yàlla na mi ngi leen ci ñaanal bu baax ñaan suñu borom mu gën koo yaatal bu baax a baax ndax lépp ndamul sëriñ bi la di tëjee santaat leen bu baax gërëm leen bu baax di seede seenu taxawaay ci kër sëriñ bi moom ci boppam moo ko seedeel boppam te it mu ngi koy béggee bu baax te ñaan suñu borom mu gën leen a dëgëral gën leen a taxawu gën a jàppandal seen mbir yëpp lu ngeen suñu borom defal leen ci tawfeex ba ngeen ko bëgg ngeen amee ko noonu yi ñun ñëpp nag ñu ngi maase di ñaan sëriñ bi suñu borom mu bàyyi la fi bu yàgg a yàgg a yàgg lii nga yàgg koo jiite ñu yàgg a topp sa ginnaaw ci barkeb sëriñ bi kullu aamin wa antum bi xayr assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu di santaat suñu borom bu baax a baax santaat sëriñ bi bu baax su ko defee xanaa fépp fu waay mënti ne nga tàllal sa loxo sëriñ bi daal di def ñaan ndax ku ne xam na ne Balla sa firnde ci yoon la ne
kon fu waay nekk rek na nga tàllal sa loxo te daal di neex amiin balay sa yàgg ñu tontu bi wér amiin Mbàkke